waaw maa ngi tudd Moussa ñu ma woowee Moussa Versailles sama compagnie Versailles la tudd quoi donc je vis aux États-Unis New York là où j'ai une compagnie de production de vêtements de haute couture. J'ai 2 boutiques là-bas qui s'appellent Versailles. Là ñëw naa Dakar au Sénégal pour ouvrir benn boutique une unité de production fii quoi bientôt June the 15 inchallah. Well, aux États-Unis, je suis là-bas depuis plus de 20 ans maintenant. Pratiquement, lu ma jàng yu bëri sama carrière foofu laa ko jàngee quoi. Mais je me suis dit que comme établir naa foofu déjà. Là, j'ai commencé aux États-Unis, foofu laa nekk. J'ai 2 boutiques là-bas à New York. Et on habille beaucoup de célébrités, beaucoup de gens en général. On est là-bas en business depuis plus de 15 ans, donc du lu ndaw quoi. Donc je me suis dit qu'il est temps que avant may dem beneen dëkk dem feneen mu ñëw sama dëkk fu ma cosaanoo def sama participation tuuti si économie bi ñëw créer fii benn branche de Versailles aussi créer des emplois def sama participation si développement dëkk bi quoi parce que ñun Sénégal la ñu am fu ñu mën a nekk Sénégal mooy suñu dëkk fii la ñu bëgg a nekk fii la ñu bëgg a finir fii la ñu bëgg a investir ñu am yëpp fii la ñu ko bëgg a def parce que fii la ñu cosaanoo quoi. Non c'était pas facile of course nga nekk un jeune quand j'allais là-bas j'étais très jeune nekk un Africain un noir. C'est pas évident aux États-Unis mais soo gëmee sa bopp am lu dëkk bi def si yow c'est pour ça que je suis de retour Sénégal lu ma nekk yëpp ñoo ko def si man mes parents lu ma nekk yëpp ñoom la mais foo mënta dem il faut juste que tu t'en sortes quoi sant yàlla wax dëgg yàlla c'était pas évident mais ñi bëgg a ñibbi si nag taxawal fi lu mel noonu. ku xam Versailles xam histoire yi France bi Versailles c'était une cité de lumière boo xam ne suñuy wax affaire fashion suñuy wax affaire glam nga gis sax même góor yi dañoo sol ay perruques. Ils s'habillaient tellement de façon très glamoureuse. te Versailles ko xam Versailles mooy yëre ñuy def mooy haute couture glam fabulous foofu la tur bi jógee quoi. waaw Sénégal mu la waxee mooy sama yëpp mais pour l'instant xam nga nit ki dafa def da ngay def petit à petit pas à pas dañuy def lu ñu xam mooy c'est de la couture loolu laa xam loolu laa jàng donc je vais amener ça ici mais plus tard inchallah am na yeneen projet yoo xam ne dañ ko indi suñu dëkk bi fii. voilà là c'est une des choses qui m'a beaucoup marqué dama ne su ma yóbboo ñëw Sénégal. bëgguma mu nekk exclusivement juste pour les stars comme Viviane wala ñoo xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw quoi on veut que tout le monde ait accès au produit donc nit ki su ñëwee ak lu mu budget nu mu mënta toll on va travailler avec la personne liggéey ak yaram moom xool nu mu parce que qu'on fait c'est costume plus dañuy ñëw nit ki par rapport nu mu mel ak physionomie am lu mu am yooyu yëpp quoi su ñëwee inchallah je pense que tout le monde dañ si gis seen bopp. non non marque bi c'est une marque entièrement créée par nous Versailles boutique. li ñuy def yëpp c'est pour ça que les gens en général aux États-Unis ñu ñëw si ñun tout ce qu'on fait c'est exclusif soo solee yére tu vas être sûr que kenn du ko am soo gisee ba star bu mel ni un Mary J. Blige suñu amee par exemple red carpet dañu bëgg a sol loo xam ne keneen du ko am c'est pour ça loolu ñu ñëw ñun ce qu'on fait c'est costume pieces lu ñu am pièce bu mënta nekk dañu koy def ba mu jot sa yaram parfaitement c'est nous-mêmes qui faisons tout la maison Versailles yëpp suñu lay jógee. waaw lu ñuy wax mooy même aux États-Unis am na fa nga yaay comme nañu waxante dëgg. qualité yëpp am na fa donc nit ki man gëm naa ne Sénégalais bëgg nañu lu baax tellement que ne suñu ñëwee su jotee ku si nekk lu mu bëgg again nu ma la waxee moo si nekk prix ñu ñëpp la ñuy jéem a satisfaire majorité bi à l'aise ku ñëw ne ma par exemple sa budget nii la 100 000 la am 50 000 la am lu mu mënta nekk dañuy liggéey ak yow jox la loo xam ne soo ko solee soo génnee nañ la remarqué dañu xam ne sol nga qualité sol nga yëre bu rafet te par rapport ak yow sa budget bu nga am donc on n'est pas venu ici pour juste ne ñu am xaalis rek la ñuy sol non c'est pas ma stratégie soo gisee ma ñëw su woon loolu rek je peux rester aux États-Unis macha allah ñuy sant yàlla ça se passe très bien mais dama bëgg ñëw suñu dëkk apporter fi quelque chose de plus. voilà man sama porte est ouverte comme je l'ai dit je suis venu au Sénégal Sénégalais ñoo ma moom ñoo ma def lu ma mel lu mu nekk yëpp man je dis que c'est au Sénégal fu mu mën a dem partout au monde sama drapeau Sénégal laa yóbbuwaale donc Sénégal moo ma def lu ma mel donc qui que ce soit su ñëwee sama boutique ne daf ma soxla lu bëgg a liggéey ak man la porte est grandement ouverte léegi nag. je comprends les artistes dañu bëgg am benn niveau de qualité loo xam ne suñu toogee stage ñëpp gis leen yaakaar nañ ko gis Viviane muy solo chaque fois ñu ne Viviane elle est top donc ñun caaxaan ñu ko dañuy liggéey te keneen aussi su ñëwee on fera la même chose liggéey ak moom nu mu waree jox ko qualité boo xam ne fu mu ko sol partout dans le monde stage ñu xam ne kii artiste la lu mu sol rafet na. voilà je voulais en venir comme dañu ñëw Sénégal xam nga nit ki soo jàng fashion suñu ko jàng dañuy wax ne da ngay tenir en considération situation géographique bi. ak ñu nga nekk je vais pas par exemple jël robe yoo xam ne ni les gens ils portent ça aux États-Unis c'est un peu osé et tout imposer que fii ça va se passer comme ça donc on va incorporer toutes les culture bu ñu am bi nit ki day ñëw ñu toog waxtaan ak yow on a une patte ñu commencé dessiner la
par rapport à la situation géographique bi ñu xam ne Sénégal la defal loo xam ne nii ça va adapter à notre culture on va même utiliser des trucs en basin bi dañ si liggéey wax bi on va travailler là-dessus am na ay collections yoo xam ne yooyu lay basé wu ñëw mais en même temps on va rester ce yoo xam ne mooy suñu identité mooy haute couture boo xam ne c'est reconnu mondialement. Oh, bien sûr et puis mu wax aussi une chose il y a tellement de talent au Sénégal man designer yu bëri fii samay xarit la ay laxaat ay nu tuddati encore Juuji ñi ñëpp samay xarit lañu dañuy waxtaan souvent quoi donc il y a tellement de design Adama Pare designer bu mag voilà ñëpp ay xarit lañu ñun suñu biir ñu leen yëguñu ko mais dañuy waxtaan dañuy jokkante dañuy mais nouvelle génération bi on est là on est ouvert man lu taxee ñu ñëw aussi c'est aussi un tout petit peu pour éduquer parce que suñu ubbee une boutique on va embaucher des Sénégalais on va avoir des tailleurs sénégalais des stylistes sénégalais qui vont venir nous rejoindre te suñu ñëwee dañu gis suñu vision ñu ñuy gisee parce que aussi génn da lay ubbil yeneen domaine soo demee dans le monde partout tu vois de nouveaux textiles tu vois de nouveaux styles da nga gis yeneen fashion muy doxee dans le monde wala su ñëwee rejoindre yëpp ñëw Dakar ñu ak ñoom aussi seen propre vision parce que Dakar macha allah gars yi mën nañ ñëw am nañ style nga boole ko si je pense que fusion la boo xam ne mën na nekk yóbbu modèle Sénégal boo xam ne ñëpp koy kii waa dans le monde. non man dama ko jàng xam nga ku def métier ku liggéey pendant 15 ans te nga nekk maquette bu mel ne aux États-Unis à New York di fa liggéey pendant 15 ans am nga foo jaar foog au moins am nga tuuti loolu yàlla may mun laa ko gisee quoi moi dama ko jàng bëgg ko mu nekk sama passion. jàng bëgg nekk sama passion loolu sama philosophie di si liggéey yàlla nag sutural ma si quoi maa ngi sant yàlla. waaw le 15 juin la ñuy wax encore dañ koy ubbi dañ koy ngénte ni ñu ko waxee maa ngi invité Sénégal yëpp Versailles Sénégal la Versailles Dakar la Versailles Afrique la on va avoir expo dama bëgg Versailles man sama philosophie mooy Versailles ku fa ñëw da ngay mel ni ku nekk si musée on va faire des pièces yoo xam ne ku si ñëw mën nga si xool gis lu rafet gis sa bopp dañu yaakaar na am nañ si yaakaar boo ne Sénégal yëpp nañ si gis seen bopp. Sénégal lañ fi nekk ñoom suñu bunti ubbeeku na ñu ne ñaa ñu ñëw xool ñu liggéeyee ànd ak ñun si liggéey bi et incha allah am nañu yaakaar na ni. ñu ngi koy defee au virage Almadies côté la Gondole juste si côté Brioche Dorée bi à 100 mètres de là-bas c'est pas loin accessible na te foofu la quoi. voilà événement bi ça va être on va faire un peu différent comme ni ngay waxee day am red carpet sécurité les gens vont venir il y aura un panneau Versailles ils vont prendre des photos il y aura beaucoup de célébrités du ma wax trop. mais am na ay surprise yu bëri bëri il y aura des gens qui vont performer ñoo xam dañuy woy juste pour ça ba ñu bëgg mu nekk spectacle ñëpp fàttaliku ko mais aussi on va faire un petit défilé à l'intérieur wane un peu ce que Versailles ñuy def on va exposer des trucs il y aura de la musique am na surprise yu bëri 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 foog ñu def invitation aussi parce que soo def invitation xam nañ nit ñi bëgg nañ ñëw mais premier jour bi comme ouverture bi tam ay kilifa yu ñëw foog aussi mu am un certain moyen de sécurité pour nit ñi dem nekk en sécurité ñëw ak jàmm dama ak jàmm moo tax ñu xaw ko contrôler tuuti sur invitation mais à partir de là-bas ku bëgg a ñëw Versailles again Versailles ubbi na buntam yëpp on va faire comme si c'est un musée ñun noonu la ñu liggéeyee dama bëgg pièce bu ñu exposé nit ku ñëw ne ah lii de am na fu mu jaar ne am histoire bu mu ànd ak moom si ginnaawam. ah mais c'est pas évident investir fépp dans le monde c'est pas évident mais da ngay gëm sa bopp. man nag moom wax dëgg yàlla ay dookat yooyu gisaguma si wax dëgg yàlla mais nag ñu ngi doog a ñëw excès guñu sax loolu laa ko mën a waxee. mais aussi y a am na taxe yoo xam nit ki soo ubbi business moom yoon la dëkk boo nekk nga fay taxe parce que dëkk bi moo la dalal am na yenn moyens tali yi ñu fa defar pour ñu accès si yow tali état bi ko defar donc c'est normal que ñu participer si c'est une façon de participer. man doomu Sénégal bu fi nekkoo je viens apporter ma petite pierre su beneen doomu Sénégal dafa noonu nekk à l'étranger apporter petite pierre keneen ñëw ñu bañ a jët basé wu si gouvernement noonu laa xalaatee gouvernement mënul yore yëpp. waaye ñu nekk si diaspora bi man ñu ma waxal ñëpp sama xarit yi y en a beaucoup qui veulent venir am ñoom dañu ragal nag dañu non mais Sénégal da ngay dem investir sa xaalis yëpp da ngay perte mais maa ngi encouragé ñu ñëw parce que Sénégal ñoo ko moom ñoo ko mën a defal suñu bopp ñun jeunes yi amul kenn ku ñu ko mën a defal à l'étranger muy tubaab bi muy américain bi muy arabe bi ñun Sénégal ñoo mën a defal donc na jeunes yi ñëw lu mu métti ku si nekk su indee benn pierre teg édifice employé même sur 5 personnes la teg suñ ko defee noonu yaakaar naa dina dox parce que diaspora bi li ñu apporté dans le pays c'est des milliards la ñuy wax chaque mois yi dugg si compte yi mais suñ ko steppé up a little bit more mooy ñëw investir même su dee si immobilier bi la lekk yi la si ndox bi y a tellement de domaines que ku nekk mën na si ñëw dugal man lu mu mën laa mën a investir mooy couture bi loolu laa xam moo tax ma décidé ne jot na ma ñëw avant ma dem beneen pays beneen dëkk parce que wax dëgg yàlla am na yeneen projet yeneen dëkk mais je me suis dit que avant may dem feneen sama dëkk mu bokk foofu laay ñëw def fa lu mu mën. waaw le 15 ñu ngi invité ñëpp ne Versailles mu ngi ñëw vraiment Versailles Sénégal la bañ ba Versailles Dakar la ñu wax
mais Dakar mooy Sénégal voilà donc ñu ngi invité ñëpp daal ñu ñëw premier jour bi le 15 à partir du 15 ku bëgg a ñawlu lu mënta nekk su ñëwee toog suñu spécialiste yi ñoo xam ne dañ jàng fashion nañ toog dessiner leen lu ñu bëgg nuñ ko bëggee ñu defal nañ ko nuñ ko bëggee incha allah ñu ngi vraiment sant ñëpp sant Sénégalais yi sant kilifa yi fi nekk yëpp kilifa diine yi kilifa coutumier yi yëpp suñuy waajur yi sama soxna ñu ngi sant ñëpp sama xarit yi di nuyu bu baax Sankara di sama xarit jóg jàppale ma ne yàlla tax quoi wax dëgg yàlla dafa ne comme da ngay jóg damay jóg jàppale ma maa ngi koy remercier bu baax a baax jàppale si liggéey bi kaw man na sama vision du léegi suba la jeunesse bi xale yi l'avenir donc foog ñu ñëpp incha allah ñu jàpp si lu ñu mënee pour suñu dëkk bi jëm si kanam. Versailles à Dakar comme d'habitude rek ñu ngi koy defee ñu ngi woon ñëpp na ci sénégalais ñëpp ñëw jàpp parce que doomu sénégalais boo xam ne dafa ñëw investir dëkkam pour le développement de son pays so ñu ngi woo ñëpp sénégalais yi ñëw jàpp ci même après ouverture bi tamit boutique bi dina tijjee ko pour ñëpp. Versailles à Dakar.